الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وكي حديث فكر النار عن أبي ذر رضي الله عنه أن الناس نكأوا من أصحاب رسول الله الموكت أن عليه والموكت صحابة صلى الله عليه وسلم قالوا وخون للنبي يونتبي صلى الله عليه وسلم نكو يا رسول الله يو يونتبي يالا بي ذهب يبنا أهل الدثور ñoñ alal yu bari ya bil ujur ci yool ya yu salluna darañu julli kama nu salli niki ñuy julle waye suumuna tañuy woor kama na suumu niki ñuy woore waye tasaddaquna dañu saraxe nak bi fuduli amwalin ci desi seeni alal xaala yonent bi ne awalaysa qad jaal ndax defut allahu yàlla lakum ñeel leen maanaa nga xam ne tasaddaqun da ngeen ko mën a saraxe inna lakum naka ñeel na leen bi kulli tasbiha ci bépp sàbbaal subhanallah sadaxatan ab sarax wa kulli takbira bépp wax allahu akbar sadaxatan ab sarax wa kulli taxmila bépp alhamdulillah sadaxatan ab sarax wa kulli tahlila bépp wax la ilaha illallah sadaxatan ab sarax wa amre digle bil ma'ruf ci lu baax sadaxatan ab sarax wa nahyin tere xam munkar yi wis lu bon sadaxatan ab sarax wa fi buddi ahadikum nekk na ci sawukaay kenn ci yéen sadaxatan ab sarax xaalu ñu ne ko yaa rasulallah yow yonente bi yàlla bi ay yëti ndax day dikke ahaduna kenn ci ñun shahwata bànneexam ba wa yakunu tey nekk laxoo di ko ñeel fiihaa ci moom ajrun ab yool xaala mu ne araaytum na wax leen ma law wadaxaha doonte defoon na ko fii xaraami ci lu xaraam ak kaana ndax du nekk xaal yi di ko war bi wisrun bàkkaar fa kadalika naka noone ida wadaxaha ndem def na ko fil xalal ci xalaal kaana nekk la ñeel ko ajrun ab yool Abu Dhar mooy nettali ne muhaajiroon yi nga xam ne dañoo ñàkkoon amuñu woon alal ñenn ña dañoo demoon ci yonent bi ne ko yonent bi yàlla bi gaa yu am alal day gaa yi nga xam ne yàlla da leen jox alal yóbbu nañ tiyaaba yëpp ndax ñun bu ñu julli ñoom ñu ngi julli ñun bu ñuy woor it ñoom ñu ngi woor foofu ñoo fa tolloo léegi nag ñun amuñu alal ju ñu saraxe te ñoom am nañ alal yoo xam ne mën nañoo dundal seen njaboot ba mu des ñu saraxe ko def ko ci yoonu yàlla te loolu moom tiyaaba ji dangaa wax ne daa bari lool fekk loolu xirug saxaaba yi rek la ci lu baax yàgg bu ñu yàgg digg yonente bi di leen wax sarax lii lay def tiyaabay sarax nangam la tiyaabay sarax nangam la moo tax ñu wax ko loolu ne ko ñoom daal xam naa ne tiyaaba yëpp nañ ko ndax nun bu ñu julli ñoom ñu ngi julli bu ñuy woor nun ñoom ñu ngi woor mënuñoo sarax ñun amuñu alal te ñoom am nañu alal yoo xam ne mën nañoo dundal seen njaboot ba mu des ñu mën koo saraxee def ko ci yoon yàlla bu ko defee ñu ëppal ñu tiyaaba fopp yonent bi ne leen bu leen wax loolu yàlla di defal na leen lu ngeen mën a saraxee amoo leen alal waaye am na leneen lu ngeen mën a saraxee loo xam ne bu ngeen ko defee am tiyaabay ku sarax te mooy subhanallah boo wax rek sarax la allahu akbar boo wax rek sarax la alhamdulillah boo wax sarax la laa ilaha illallah boo wax noonu sarax la baa di yëpp boo ci wax rek da nga ci amee tiyaabay ku saraxe ci yoonu yàlla boo diglee lu baax sax diw del def nangam digal ko lu baax am nga tiyaabay ku saraxe nga tere nangam nga tere lu bon maanaam nga ne nangam bul def nangam loolu yàlla bëgg ko tere ko amee nga ci tiyaabay ku saraxe ak ci sax ne ko sawukaayu kenn ci yéen sarax la maanaam kenn ci yéen bu jotee ak soxnaam sax dana ci amee tiyaabay ku sarax da ko bëgg a wax ne ko xeet yi nga xam ne dafa dagan boo ci yéene ju rafet tiyaaba lay mujj doon moo tax saxaaba yi ñoom dañ koo laaju yéemu rek ne ko kenn ci nun naka lay jotee ak soxnaam amee ci bànneex wëlbatiku amee ca tiyaaba amee ci ab yool yonent bi ne leen bànneex boobu de bu fekkoon da koo faje
fu araam ndax du ci am bàkkaar ñu ne ko waaw mu ne leen noonu la nag bu fekkee da koo faje fu lew di soxnaam tiyaaba la ci am. kon xadis bi da nga ci dégg saxaaba yi xër bu ñu xër ci lu baax ñoom rawante seenu rawante ci lu baax lay doon. da nga ci dégg ne sarax boo amul alal mën nga koo defee ci yeneen am ci yoo xam ne boo ko defee da nga ci amee tiyaabay ju toll ne ku saraxee yooyu yonent bi tudd yëpp sàbbaal ak takbir tahmid tahlil digle lu baax tere lu bon yëpp ba ci yenn yi nga xam ne sax daa dagan boo ci amee yéene ju rafet teewlu ko ci tiyaaba lay mujj doon mu toll ne tiyaabay ku sarax mel ne ku booloo soxnaam